wahyu habibil haqq sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi ummati ajmain. mbokki jullit yi, gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi, ñu ngi fàttali suñu bopp di leen fàttali li ñu fi indi tabaay ñu fi muy jaamu suñu borom, di ko ñaan mu kàttanal ñu ba ñu mën koo jaamu ni mënu ko sante tam nangul ñu ko ci barkeb sëriñ bi. mbokk yi, tey dañoo bëgg ñu ànd fàttaliku ñibbisig sëriñ bi ci dëkkam bi di Touba ak fanam ya mujj ci njaareem, jéem koo gàttal, rawatina mbokk mi doon def bayaan léegi indi na ci lu am solo lu yaatu. waaye mbokk yi, ren tolloo gi ci am mooy fi ñuy tàmbalee xew-xew bi te Cheikh Mouhamadou Lamine Diop tàmbalee fa xutbatu wam sa sin ba, muy gaawu fukki fan ak juróom benn ci weeru tamxarit, ni mu koy nekkee suba insha allahu. nga xam ne kon weer wi ak weer woowa dañoo ànd ci bisub tàmbali, ànd ci bis yi yëpp, nga xam ne lu ci nekk rek nam demee woon ca booba ren jii noonu lay demee insha allahu taala. Cheikh Mouhamadou Lamine nee na gaawu fukki fan ak juróom benn ci weeru muharram dañoo julli takkusaan ba noppi, sëriñ bi ne mbooloo mi tey la ñaata fan ci weer wi, ñu ne ko fukk ak juróom benn. mu ne maa ngi leen di digal ngeen dal te dalal njaboot gi, taw gàttal tànk yi, wàññi génn bi lépp lu mën a ñàkk ba bañu àgg ca gàmmo ga ba jeexuk weeru gàmmo ga. daldi ne maa ngi leen di dénk ngeen ragal yàlla mi nga xam ne moo leen bind ngir ngeen jaamu ko, te am ci seen biir ñoo xam ne dogal ba jiitu na ñoom seenu weddi ak seeni bàkkaar tax na mënuñu koo jaamoo ni mu ware. waaye wax ne jaadu na ci yéen ngeen topp ndigalal ki leen di digal li ngeen xam ne su ngeen ko toppee mu tàbbal leen aljanna, tey wattandiku tere yi ki nga xam ne li mu leen di tere su ngeen ko bàyyee mucc ci safara. ne maa ngi leen di dénkit lii ma leen wax, muy topp ndigal yi nga xam ne moo leen di jariñ ak wattandiku tere yi leen di lor, ngeen def ci seen kem kattan te xam ne ku jiitu ci la jiitoo, ku raw ci la rawee, ku gën ci la gëne. jeexale wax ja ne na ngeen farlu ci julli yi juróom ak di sarxe ak ñaan. daldi wàññiku, loolu gannaaw takkusaan la ci altine fukk ak juróom benn, wàññiku dellu ca kër ga ba timis mu dellu si. bañ sëlmalee mu geestu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana jàngloo ko njàlbéenug suratul baqara, mu def asbala ak basmala, dal di tàmbali alif lam mim dalikal kitaab ba àgg ca ulaayka humul muflixuun. sëriñ bi junj ko mu taxaw, sëriñ bi wax ne loolu day mooy melokaanu jullit ñi gëm yàlla, loolu yi mooy seenu melokaan. ndax suñ borom daf cay wax ne gannaaw bu mu ubbee ci araf yooyu mu tudd, wax ne téere bi mooy dëgg te ak njuba ci nekk ñeel ñi ragal yàlla, ne ñi nga xam ne nag dañoo gëm xay bu mooy gëm loo xam ne gisuñu ko, mënuñ caa teg baaraam, di taxawal julli, di dimbale ñi ñu tane ci li leen yàlla wërsëgal, gëm alxuraan, gëm téere ya ko jiitu woon, gëm àllaaxira. suñ borom ne ñooñu ñoo tegu ca yoon wa, ñoo nekk ca yoon wa, ñoo ne ci njub, ëllëg ñoom la yàlla y tàbbal ca aljanam ja. sëriñ bi ne ko loolu mooy melokaanu jullit. mu wéyal njàng ma, innal lasina kafaru sawaun alayhim ansartahum ba ca walahum azabun azim. sëriñ bi taxawloo ko mu taxaw, mu ne ko loolu mooy melokaanu kéefar yi, yéefar yi.
ñoom seeni xol moo muuru, moom la seen borom muur ba nga xam ne boo leen di wanu dëgg duñ ko gis, boo leen koy wax duñ ko dégg. ëllëg mbugal mu rëy ma nga leen di xaar. mu weyaat jàng wa mina naasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axir ba ci wa ma yuxaadi'uuna illa anfusahum wa ma yash'uruun. mu ne ko taxawal, mu taxaw, mu ne ko loolu mooy melokaanu naafiq. ñoom meluñu nenn, fu ñu dem rek jéem a toppandoo ñooña, kon ñooñu meluñu nenn. dal di cay joxe ñetti misaal yamu ca joxe, muy jullit yi ñoo mel ne tax nga xam ne day amul bunt ba noppi suuf ga tëju, loo ca def dana ko jël, dana ko téye. yéefar yi ñoo mel ne ab tëlëj, moom mënee su ta dugal dara ci ñoom. kaw ubbiku, suuf ubbiku, loo sotti da leen di romb jàll. bu dee naafiq yi dañuy mel ne lantinoor, lu dikk day jaar jàll waaye duñ ca jariñoo dara. yàlla na yàlla def dëgg-dëgg ay jullit. sëriñ bi leeral ne bu suñ borom di wax nag ci alquran ci yu'minuuna bimaa unsila ilayk ak wa maa unsila min qablika, dafa bëgg ngeen gëm yàlla te sellal ko, gëm alquran waaye gëm téere yi jiitu te wattu ak parparloo ni ko yahuudi yi ak nasaraan yi daan defee. nit day dëggu ca lam gëm waaye bu yoonam nekk ca la keneen gëm. loolu ci gannaaw timis ji la ko wax, dellu ca ba gee ca fajar ba mu dellusee ba mu jullee ba noppi duggaat ca biir. mel na ne li ëpp ci mag ñi dañ ne ñu baree bari boobee lañ ko mujj gis, booba la mujj ñëw ca jàkka ja. xam ngeen ne sabab na sax mu yónni ndaw ci sëriñ Afee ne ko fii ba ca gàmmo ga nay jiite. ba suñu borom ñëwee ku dogalam ci yoor yoorub altine ji, ci ni ko ñi ëpp jàppe, ca talaata ja Cheikh Mouhamadul Moustapha xëyee na ñaaxeen, jaar na barab yu bari waaye gaawaan ca yi ci gën a siiw la bokk, ca maam Cheikh Anta siyaare ko, jàll si ci sëriñ bi ak si jëkk tàkkusaan. ba mu dikkee tuuti rek Cheikh Mouhamad Lamine Diop yëg na Cheikh Moustapha ñëw na, mu dem fa nuyoog moom ba noppi ne ko kër ga day mat naa agsi, ku baax ka day. booba ba léegi dégguñ ci moom dara. Cheikh Mouhamadul Serigne Cheikh Fatak ko Diop ñu bari defe naa dégg nañu ko ci ay nettaleem, mu wax ne gannaaw bi ñu julee timis la Cheikh Mouhamadul Moustapha jóge ci kër ga ndànk ànd ak Serigne Mouhamad Lamine Diop Dagana, sëñ Abdoulahi Diop leew na, sëñ Cheikh Xari Jang, sëñ Maxtaar Silla, ñu ñëw ànd ak moom, wala ñu romb ci bunt bi Baye Cheikh Fall Xattaaba daan toog ak ñam fa nekkal, baax si ci moom Cheikh Mouhamad Lamine Diop, moom sëñ Cheikh Fatak ko Diop laaj ko sëriñ bi, nee na ma ànd ak ñoom ba ca bunt ba ne leen fii de laa ko mujj gise. Cheikh Mouhamadul Moustapha laaj ne ko loo ci xam nag, loolu di taxawaay bu daw yaram. mu ne ko xanaa sëñ Maxtaar Silla mi daan taal lamp bekk àgg ci moom. Cheikh Mouhamadul Moustapha ne leen dal leen rek, maa ki yéen a ànd, àddina moom nii rek lay demee. sëñ Maxtaar daal di Silla daal di jiitu ŋàbb lamp bi ndax gannaaw timis la lëndëm na. bi mu agsee ba ci bunt bi ne nii rek seen jëmme sëriñ bi ni mu tëdde, mu daal di gaaw dellu gannaaw, xam ne mbir xew na. Cheikh Mouhamadul Moustapha ma borom waajaloon ngir loolu daal di laaj lamp bi, daal di tabbi ci biir jàkkaarloog jëmmi sëriñ bi, daal di sëgg ci kanamam, tàmbalee ci tànk yi raay ba ca dënn ba, mu ne laa ilaha illa allah laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. jaxasoo lool jaadu na. daal di digal
sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana ne ko yow toogal fii ba may ñëw bu fi jógee daal dina sëñ Mokhtar Sylla demal wool ma sëriñ Basiiru ak Mahmoudan Tàndaxi yi mu xam ne bokk na ci ñi sëriñ bi batale woon daal di ànd ak sëñ Balla Coro ngir dem ca tubaab ba yëgali ko waaye digal leen nag ne nañu ko waajal bala moo ñëw ñu daal di jublu ca waajal ga fekk muy ko waaj ba jekk set wecc waaye nee na teew rek li sariya santaane ñu def ko setal koo fekk mu set yomb na ñu sang ko allahu akbar sang ko juróomi mbalaan lépp ci biir néeg bi nga xam ne fi la dogal bi ñëwee Cheikh Mahamadul Moustapha dem ca tubaab ba ànd ak sëñ Balla Coro wax ko xew-xew bi mu daal di jóg ñu ànd dellu si jaare ca buntu sowu ba tubaab ba wàcc foofa ngir mu ëppoon suutura penc mi day bari ay nit Cheikh Mahamadul Moustapha wër ñëw jaare ci kanam ne sëñ Mokhtar Sylla demal ubbil ko bunt ba mu ubbil ko mu ñëw tiim sëriñ bi xool ko ba xam ne kat lii xew moom xew na mu daal di wax Cheikh Moustapha ne ko comme booba moom borom Daarul Muxti kilifteen gi man ngeen ko jëfandikoo ci leen soob danaa ko yëgal borom Ndar ne waaye nag jàpp naa ne li gënoon mooy bàyyi ba suba Cheikh Mouhamadul Moustapha ne ko nag loolu moom du manu ndax su boobaa kon mbooloo mi duñ ko attan te lu nekk mën naa xew mu ne ko kon baax na defe leen ko ni ngeen ko bëggee moom mu daal di gouverneur daal di dellu Cheikh Mouhamadul Moustapha daal di wax sëñ Basiiru ñu daal di indi oto ba ca buntu sow ba ñu jël waajukaay yi yépp waajale ko nañ ko war a waajale teg ko ca wax chauffeur bi mu sës rëkk ci bunt bi te bañ a taal làmp yi bañ defee noonu Cheikh Mouhamadul Bachir dal di yéeg ca kanam sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana yéeg ci ndeyjoor sëñ Mokhtar Sylla yéeg ci càmmoñ Mahmoudan Tàndax yi yéeg ci gannaaw ñu ne waa ji defal yitte njaxlafal te bañ a taal làmp yi ba bëggee génn dëkk bi ñu dal di jóge foofa wut si Touba bi yàlla def amul benn gàllankoor ci yoon yi ba ñu agsi Touba te ba ñuy jóge njaareem guddi na lool biñ dikkee sëñ Abdoulahi Diop moomu dem Daaru Muxti jëli borom daaru ñu yeble ndaw ca sëñ Mbàkke Buso ca sëñ Fàllu sëñ Daam Abdourahman Lo ni ngeen ko xamee kon Gédéeg Ndindi ak daaru ak ndaam Daaru Alimil Xabiir waaye ci sëñ Mandu Mbeeg ci mag ñooñ ñëpp diir bu gàtt suñ borom def kuñ seeti rek fekk la fa kuñ àgg nga daal di jóg ku baax kee ñëw ci dëkk bi moom lañ indi moom kuñ ko wax dootoo toog ñëpp dajee ñu ne kon nag léegi nañ jublu ci fuñ ko war a def am ko ne man day daanaa dégg diggante ñaari garab yii muy ci bépp gi daanaa dégg mu di leen tudd ci wax yu rëy rëy ñu juboo ci def ko fa ndax xam nañu ne ca ama jay sasin bi mu fi nekkee fa la jullee woon jullik tabaski ga njëkk mi dem ci géej gi ñu daal di jublu ca ngas ma sëñ Abdoulahi Diop moomu tàmbali njëkk a gas jox sëñ Mahmoudan Jaxate jox Cheikh Ibrahima Ndaw ñu noppi ca ngas ma sëñ Mbàkke bu sa jiite ko jullee jëmam ji tedd joojee ba ñu noppee sëñ Mbàkke bu sa moomu sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana ba ci sëñ Mokhtar Sylla ñoom ñi ko doon jàppale mujj nañ dugg ca pax ma ba mat juróom ak Mahmoudan Tàndax yi ñu dugal jëmmam ju tedd ja def ca lañ baaxoo defal nit lépp ñu defal ko ko ba ñu noppee bay defar bañ daataan noppi julli jot Cheikh Mahmoudan Tàndax yi noddu sëñ Mbàkke bu sa jiite ñu julli noppi àggale barab ba mel na barab ba mel borom Daarul Muxti ne nañ dugg ci kër gi yanu fa ab néeg indi ñu dugg fa yanu néeg indi suturaale ko barab ba
mu waxtaan ak mbooloo ma ñaax leen fàttali leen daal di tàggoo dem njaareem te loola def nañu ko te suñ borom def ca tawfiix ba li ëpp ci dëkk bi yëguñu ko. ba mu demee njaareem nag njaareem it fekk na Cheikh Moustapha seere ko ba nga xam ne ba tey xabaar jógagu fi biig ca guddi ba bi ñu xëyee ci suba ak àllarba gi ndax loolu talaata ci guddi gi la. waaye ba mu agsee nag nuyoo waxtaan yónnee woolu soxna fa tàkk ko ngir waxloo ko jigéen ñi ba mu demee ba wax leen ko nag boobu xabaar moom bu xasee siiw kenn jëratu laaj nu kenn di def kum fa fekkoon na ngay def rek la ñëpp def kenn àndatul ak sa sago. loolu moom la àddina baaxoo. Yonent sallallahu alayhi wa sallam mi sangu ñëpp di sangam ba moom la suñu borom nee na maa Muhammadu illaa rasul xad xalat min qablihi rusul. yow la yàlla yónni nga gën ñu yàlla yónni waaye nit nga ni yonent yi di koon mel te fii moom ku fi ñëw da ngay dem kon la yóbbu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du fi bàyyi xaadimu rasul. yal na yàlla wéy di ñu ko fayal yal na yàlla wéy di ñu ko fayal. ñaan gii ñu mujje nag dañuy wax ne sëriñ bi moo waxoon ne képp koy bëgg a ñaanal na nga koy jàng kon ñi ngi koy jàng ci seenu làmmiñ jàngale ko ci làmmiñu murid yeeg jullit yépp. allahumma bi haqqi wajhillahi ta'ala al-karim salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi waghfir li wa li walidayya wa lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat wa hab li abdika wa khalilika wa habibi rasulika sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka khalilahu wa habibahu alayhi salatu wa salam bi alihi wa sahbihi ma ahbabtahu wa akhtartahu wa raditahu lahu fil ali wal maali bila afatin wala kadarin qabla alhibbati wa hinda husuliha wa ba'da husuliha abadan amin ya rabbal alamin aqim